waaw dañ ma wax léegi ni ma dañu borom dëkk bi dañ ko arrêté te c'est par rapport à un problème me concernant avec le colonel Barro du loolu la. waaw man nag xaw ma exactement les raisons pour lesquelles il a été arrêté xaw ma aussi liñ koy reproché mais man li ma xam te man koo wax mooy d'accord diffamation mais ci procédé bi laay njëkkee parce que man li ma constaté mooy que ni ce colonel là j'ai déposé une plainte contre lui pour imitation de signature faux et usage de faux. La plainte a été déposée au parquet de Louga. Bobo Légui, ça fait 1 an. Il y a un soir transmis qui avait été envoyé à la section de recherche de la gendarmerie de KMR. Man nous convoqué. Je m'étais déplacé de Paris au Sénégal. Nous entendre. Nous m'entendre, nous sommes en France. 3 mois après, 4 mois après, nous avons été ci dossier, il faut que nous parce que cette audition de rire ci ordinateur gendarmerie. Est-ce que nous m'avez dit que man déplacé ñëwaat encore Sénégal ñu ni ma il faut nga ñëwaat ñu entendre la ma ñëwaat ñu ni ma comme ça boo ñëwee vous allez faire la confrontation yow ak le colonel là ma déplacé wu je suis arrivé là-bas fin novembre bi ma ñëwee foofu pour la confrontation je suis venu à la section de recherche de la gendarmerie de KMR pendant 3 jours le colonel il était à 800 mètres de la section de recherche ñu koy woo nangu fa teg tànkam il n'a même pas osé venir se présenter à la confrontation. Donc, may wax nak ni le gosse là on l'a arrêté xawma yan raison motax ñu arrêté ko mais lima constaté moy nenañ dañ ko dem rek jëli ko ken envoyer ko convocation mais man le colonel là convoqué nañ ko convoqué ma joggé 6000 km ñëw ba Paris mom mu nek à 800 mètres de la section de recherche de la gendarmerie de KMR le commandant wo ko mu ni ko mayma dina ñëw ci kanam ma tok 9h ba 14h tegu fa tankam deuxième jour ba ma ñëwaat tok diko xaar pendant toute la journée dikul 3e jour ba dikul il a refusé de se présenter à la confrontation parce que xamna ni liñ koy top moko def il a imité ma signature dans des faux contrats est-ce que dégg ngeen bu baax lu may wax nako Sénégal yépp dégg commandant bi ni on va retourner le dossier au parquet wax procureur bi colonel wa mom la fa déglu ko wa ci borom réew mi lay wax mom mo problème bi mom la dama bëgg ngeen déglu bu baax déglu leen ko rek ce colonel là pour convocation xoma plainte bu mu envoyé borom réew mi pour diffamation mom lay tax envoyé mako pourtant moi j'ai déposé une plainte contre lui pour faux usage de faux imitation de signature ma japp ni un officier supérieur du mom c'est un officier supérieur quand des accusations aussi lourdes sont portées envers une personne yaa ngi dégg bu yor statut bu toll non nit ki porter la plainte ñew déplacer wu ñew Sénégal ñu convoquer la nga bañ diko ken jëliwu la. On n'a pas été le chercher et pourtant il a été convoqué au même titre que moi. Il a refusé de se présenter à la convocation. Est-ce que la gendarmerie ou la police dem nañ jëli ko ba ni may wax ak yeen ken jëliwu ko pourtant le dossier on l'a retourné au parquet ba légui ni may wax ak yeen ñu ngi xaar la décision du procureur ken yeyu ci ken yabbiwu ci te tout le monde est au courant intervenir en direct en l'émission Walfadjri Pam Ndiaye Balance ni len cet officier là a imité ma signature il a fait du faux et usage de faux et des manœuvres frauduleuses, j'ai déposé une plainte contre lui. Je m'a envoyé citation directe ñu jakarlo, m'a démontré avec des éléments palpables qui démontrent sa culpabilité. Ba légui mom pipé wul mo lolo gëna graw. Donc mom su amé kumuy waxal man lay waxal man mako porter plainte. Diko top muy daw nangul ñew. Donc nonu ñu def dem jëli ji borom dëkk bi. Pourtant mom biko gendarmerie convoqué, il a refusé de se présenter. Et pourtant, il avait été convoqué sur les ordres du procureur parce que le procureur m'a envoyé soit transmis, ni n'a déglu ñaari parti. Et personne n'est au-dessus de la loi. Je me suis tapé 2 fois. Paris, France. Dama ni leen est-ce que li ma leen di wax dégg ngeen ko dama ko porter plainte. damay laaj ba mu yaa ngi Sénégal wala yaa ngi Fall da koy bàyyi mu développer pare après bu ñu amee question. Dama ni man maa ngi France je suis retourné en France parce que convoqué nañ ma 2 fois mu ñëw pour le dossier là mais dama leen à chaque fois bu ma ñëwee moom il ne se présente pas confrontation lañ ñu convoqué ma déplacé wu ba fii ñëw Sénégal pendant 3 jours toog gendarmerie di ko xaar ñu koy woo nangul ñëw donc qu'il arrête su amee ku muy lu muy wax wala loo xamante ne si da koy poursuivre man dama poursuivre man maa koy poursuivre di ko daax nangul ñëw yow ku ñu porter plainte convoqué la di la top tu n'oses même pas te présenter ngay dem di porter ji waat plainte le gosse là bu fekkente ni def nii xawma lan lañ koy toppee mais su fekkente ni man sama dossier la
que le colonel a fait un faux usage de faux, une imitation de signature, et il est poursuivi pour faux usage de faux, je l'affirme. Et c'est la vérité. De toute façon, il y a des éléments matériels évidents qui le démontrent. La raison pour laquelle, donc qu'on arrête. Il faut qu'on arrête. Le gosse là n'a rien fait. Mais vous faites qu'un lañ ko jappé. Il a raison. Il a raison. Je le répète ici. Il a fait du faux et usage de faux et des manœuvres frauduleuses, le colonel Baron Mavor. C'est sur ça on m'a convoqué. Donc on arrête de faire le malin. Ñi nek fofu di wax ñoom ñep ñu ci bari xam nañu nek ci dossier bi. Ba sank ma ngi dégg am ko naan wote na Kébémer ñu may wax xawma lan ak lan wa Kébémer la gëna xam li mu def wa Araba la ko gëna xam. Tout le monde est au courant de ce dossier là. Maintenant que des gens soient tapis dans l'ombre pour essayer de le tirer, tu vois, du pétrin, ça on peut comprendre. Mais man li ma wax c'est très clair. Loolu la bëggon léral. Mu lér nañ ci bëtu ak nopp Sénégal yépp. Merci beaucoup. Et le dossier li ma leen di wax ni le dossier est en cours. Lépp lu ñuy topé boy bobu rek lépp lo xamanteni ci ñu ngi ko koy reprocher en tout cas man ci luma ma sa gis mu wax ko à la xawmatuma ci Facebook xawma je sais pas luma ko dégg muy wax yépp tout ça go xamanteni ci mom la doon wax nonu bi muy débattre ci affaire Ara national lolu yépp ma ngi au parquet tout est là mom buy porte plainte wala muy yob ka yow na la yob yow borom dossier bi lolu la wax légui ba bay lolu amal problème man mi di wax ak yow dégluma man mi di wax ak yow man mi di wax yow maa ko porter plainte la plainte est toujours en cours plainte bi ñu ngi koy instruire mais dossier bi ba légui dañ ko je peux pas dire que dañ ko bloqué mais kenn yeeyu ci kenn yàbbi wu ci biñ ñu convoqué confrontation Paris laa jógee dagg billet d'avion ñëw ba Sénégal pendant 3 jours ñu koy woo Ara national ak brigade gendarmerie Kébémer 800 mètres la boo yuuxoo ñu dégg la pendant 3 jours ñu tegu fa tànkam parce que xam na li mu def donc on arrête. Merci beaucoup. kon léegi information bi leeral wasalaam. voilà borom leeral na bu fekkee ne moom sax dafa wax lu leer du fekkee ne ci dossier bii lañ ko arrêté kon nii ak nii la demee te njaay bi mi waaw. am naa benn question rek Ndiaye Touba balaa Agnia di wàcc. man dama feebar suba ba tey. loolu moo lay wan ni injustice bi jeexagul loolu moo lay wan ni système bi fi nekkoon moo fi nekkoon ba léegi. Ndiaye. D'accord ma posé ko benn question Ndiaye bañ ma rek ma posé ko comme ça ñeneen ñi jël Agnia li ma la bëgg a laaj mooy est-ce que tu es prêt pour ñëw Sénégal pour mën a jàppale booy bi daal fekkee am nga ay preuves nga ñëw nga dëggal sa bopp est-ce que tu es prêt à venir au Sénégal maanaam n'est-ce pas yow nekk ko Sénégal yaa ngi Europe mais est-ce que pare nga pour ñëw Sénégal pour cas bi nga mën ngeen mën koo topp Agnia tu es là nga tontu ma. kan ngay wax man ndax pare nga pour ñëw Sénégal waaw bu dee ci dossier bi mo looloo tax ñu téye ko bañ koo bàyyi. mais pare naa pour ñëw Sénégal je suis venu 2 fois là-bas sur le dossier là. ki kay pare na parce que instant bi booy bi ci loolu lañ ko jàppee est-ce que yow pare nga pour suba wala gannaaw suba nga ñëw Sénégal. non dégg la incassable comme moom ñëw na 2 fois xam nga ne tey buñ ko ci arrêté moom dina pare ñëw parce que day bëgg sax dossier bi jógaale. dama ni mais suba mënul nekk. dama ni man du ma nekk fii di dugg ci ay détails du ma nekk fii di wax lii li ma leen bëgg a wax mooy xawma lan la ñuy poursuivre xawma luñ koy poursuivre mais mos naa ko dégg mu wax ci dossier bi mais dama ne li mu wax ci dossier bi lépp c'est vrai man maa déglu naa envoyé nañ ma live ba mu def xawma live la xawma lu mu def tout ce qu'il a dit sur ce dossier là est vrai nañ ma woo
mais yow Ania est-ce que tu détiens des preuves. non loolu moom. Njaay xaara dama am question. waa non nee na pour ñu bañ ko sonal parce que moom dossier yi mi ngi Sénégal taxaw rek. moom ñëw na fi ñaari yoon rek ñëw na Sénégal ñaari yoon. ñëw na fi ñaari yoon bu dee amul ay preuve fekk jàpp nañ ko. du ñëw kon du ñëw. du ñëw sax kan moo amul ay preuve. il faut savoir une chose. kan moo amul ay preuve. yow yaa am ay preuve. ñëw. déglu parce que ku jógee Europe. waaw ci may ma kon ça veut dire que aussi borom réew bi ak niñ ko xamee ak ni mu intelligent wi du développé ci loo xamante ne il ne détient pas des preuves. loolu moom moom rek na nga ko wax ak moom. borom réew bi moom il est intellectuel la il est intelligent et je pense pas que dina développé ci lenn loo xamante ne il ne détient pas des preuves. loolu moom j'en suis sûre et certaine.